koy yombal da koy wutal yoon yoo xam ne mooy yombal loola te mooy kon mën nañoo gis ni kon borom Daaru Muxti suñu borom defal na ko ñaari wajur yu tedd yu am solo yooyu nga xam ni noonu nga ko waxee macha allah ñuy askan wu sell di askan wu tedd kon xam naa sëñ Amadou dama lay bàyyi rek bu ko defee nga sof ci li sëñ Mahmoudan wax su ko defee daal ni continuer nag ñu daal di xam kon borom Daaru Muxti fan la gënee jamono waaye kon ak tàmbali njàngam insha allahu taala ñu door a dellu siwaat أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا sëñ Koso maa ngi lay siyaar bu baax di siyaar sama sëriñ bu baax bi sama waajur wi sëñ Mahmoudan moom Cheikh Bassirou Anta Niang di ñaanal itam sunu maam jooje sëriñ Bassirou Anta Niang sunu borom dolli ko leer ak njéggal ak yërmande te yéegal ko ca waajuram yu tedd ya daaw ci waxtu wi ndeysaan la fi bàyyi ko woon yal na ko yàlla gën a dolli ay leer ak njéggal ak yërmande fa mu ne ci daraja sëriñ bi waaye di siyaar itam mboolem kilifa yi ci jataay bi yëpp sëñ Mahmoudan lim na ñëpp daanaka moom mbokkam yu baax yi sëñ Mahmoudan moom sëñ Xaalid kattanal te dolli ko sàmm ba mu àggale liggéey bi nga xam ne moom la fi magam yu baax ya bàyyi fu kawe njort ci daraja sëriñ bi ak seen mbokk yu baax yëpp sëriñ Xaadim moom sëñ Mbàkke Anta ak sëñ Xaasim moom sëñ Daam Faati ak mboolem seen mbokk yi ñu fi nekkal yëpp waaye di siyaar itam ni nga ko waxee sëñ Muhammad moom sëñ Abdou Samad ak mboolem mbokkam yu baax yi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp rek di siyaar itam sëñ Gànna Mesere mi nga xam ne itam Paate Badiane bokk maa rekatu Paate Badiane yàlla def itam bi nga xamee ne feeñ na ba mu feeñee rek la tàbbi ci loxoy sëriñ bu mag bi sëriñ bu mag bi moom la ko waajuram jébbal moo ko jàngal alquran ba mu ca noppee itam mu jàngal ko xam-xam sëriñ Moussa Ka wax na ne Bamba ko jàngal alquran ak xam-xam jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam kon am njàngam génnut sëriñ bi mën nañ ne sëriñ bi moo ko jàngal alquran jàngal ko xam-xam mën nañu wax itam ne ñaari at képp la génn loxoy sëriñ bi menn at mi mooy bi mu demee ci dégg nga alqaadi Moor Biraama Jaxate alqaadi Moor Biraama Jaxate ak qaadi itam ma jaxate kala sëñ bi yebal na ko fa mu jàng fa naxwu lenn ci naxwu ak arud waaye itam sëñ bi yebal na ko itam ci Moor Biraama Jaxate ca njaxate ca wetu Louga foofe itam fa la jàngee Muxtasar Cheikh Khalil ñaari jusu yi lu dul ñaari at yooyu nag mën nañ ne génnu ko loxoy sëriñ bi moo tax sëriñ bi moom lépp moo ko jàngal ni ko sëñ Moussa waxee ne mu def ko muy aalimu kulli fanni mu def ko muy aalimu kulli fanni borom Daaru Muxti nag moom yàlla def moom léppam sëriñ bi la mësta génn sëriñ Tuubaa fenn am na wax joo xam ne yàgg nañ ko nettali jàpp naa mboolem li ñuy wax ci borom Daaru Muxti maa ngi koy wax léegi ak menn mbokk am na seede soo xam ne sëñ bi defal na ko soo xam ne jëpp ma ne dara gën na koo rëy te mooy li mu wax ne lam yu xaalif nii fii sigarihi wala fii kibarihi mooy mosula juyoog man ba muy ndaw ba ci magam amul lenn loo xam ne juyoo nan ko maag moom nga xam ne amul lenn loo xam ne sëñ bi da koy defee nii sëñ bi borom dara di ko defee neneen yàgg na ma wax ne sëriñ Tuubaa moom da di koppi ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daa dëppoog moom ci lépp zahiran wa batinan qalban wa qaalaban li mu wax ne laysat liya al yawma xaajatun uammiluha si waqtifaika qafwal qalbi wal badani waaye borom Daaru Muxti mënees naa wax ne ab koppi la ci sëriñ bi itam ndax dafa duppi sëriñ bi itam yar ko def ci moom mboolem li ne ci moom wax nañ ne daana wax ne lépp lu leen ci naqari mana lépp lu leen ci neex mana waaye lu leen ci naqarit mana wax nañ daana wax loolu jamono yi mu koy jàngalit
jamono yooyu du jamono yu yomb ndax Sëñ Tuubaa moom it bokkut ak mii nu xam tey jamono yooyu wax dëgg yàlla maanaam mat nay fàttaliku mat nay xamaat dégg nga xaal bi jaww ji amoon jamono yooyee ak xaal boobee amoon ak situation bi fi nekkoon booba Sëñ Tuubaa mii nu xam tey maanaam bokkut maanaam moo nit ñi xamaguñ ko moo tax sëñ waykat bu baax bu dëkk fii ci dëkk bi ci waa dëkk bi bokk ci waa Daarul Muxti ku ñuy wax Sëñ Abdu Ñaŋ day wax bayit bu am solo yoo xam ne te booba sax kenn xamagul yoonu murit ndax amagul jëbbul sax boo xewagul daam rek ak borom koso te boobee la sëñ bi taqoon ak moom di ko jàngal te def ci yitte yoo xam ni kii man la ndax Sëñ Tuubaa day ko jafe-jafe xam nga Sëñ Tuubaa ñi mu feeñ dinay wax ne ay kàngam lañ loolu duñ ko seetlu waaye ay aqtaab ak ay awliya rek la feeñ Mamour Anta Sali xutbu la loo xam ne Sëñ Tuubaa ci moo ko seeral boo seetee ñeneen ñi ko des ku mel ne Sàmba Tukulóor Ka Seydou Daar ku ne xam na ko nga xam ne wirdul Qaadir moo ko jox mag ñi ñëpp kooko ci awliya yu mag yi la bokk ak ku mel ne sëñ Bousso beeg ak ku mel ne Sam Siidi Xuuya Kunta ñoom mag ñoo ñi nga xam ne sëñ bi daa feeñ ci seen biir boo seetloo ni mu teelee ràññee ko ci seen biir bari yoo xam ni ñoo mag ñooñee nangu nañ ko te moom sax nanguwu ko ngir sàmm moom ak ragal yàllam loola Sëñ Tuubaa daa nekk foo xam ni daa kawe ñëpp teewul nag waaye teewul ñam feeñoon moom ñooñu sëñ bi njabootug leer lañ min usratin qadra qaw turran dura sharafin maa fihimu gayru sajjaadin wa hammaadi ni ko Seex Ibrahima Jol Machar yi wax ci loolu nag kooka kum yaral boppam taqoog moom kooka faw maanaam moom it mu ràññi ko képp koo xam ne dëppoo ngaa kookee ci lépp itam faw nga ràññi ko itam misaal mi mooy li sëñ Mër Lim Jóob Dagana nettali ci An-Nubzul Mubaarak wax ne sëñ bi ci moom moo ko nettali nee na am na jamono sëñ bi daa wax borom Daaru Muxti ne ko sëñ bi nee na ne ko damaa wax borom Daaru ne ko nañ wax soxna Fatisa saa yuñ jëlee ci kër buur dara ndax buur bi sëñ bi buurub jullit la woon te bi mu ñibbisee Kajoor lislaam la doon atte xam nga loolu ñu bari seetlu wuñ ko ànd ak loolu sëñ bi moom nanguutoon a jëfandikoo dara lu laal ci buur yooyu nga xam daa wax soxna maam Faty Sa ne ko lépp lu jógee kër buur ci xeeti ndawal yi xéewal yi bu ñëwee buñ ko toggee ci kër gi loolee buñ ma ci tibbal man na ma wutal leneen loo xam ni dinaa ko mën a jëfandikoo nga xam ne nee na seen soxna Faty Sa day wut ab baraay wala dara ci cere defar ko jox borom Daaru ne ko nag boo demee yow it na nga bokk ak moom ci loolee bul bokk ci li waa kër gi xewloo nga xam ne foofee la ànd ba tàmbalee fu muy jëmit yóbbaale ko xam nga yar Sëñ Tuubaa ci moom daal wax ne yar taqoo la laaj fi ne koo mënta taqoo daanaka ngir nga def ci moom dara du yomb moo tax njëlbeen nga fa teel a taqoog moom buy dem mu yar satala ga ak deram ba ak téere ba ak daaja di saf laram ba xam ne ñu bari dañ ko daa sikkal am na yu bari wax yu bari yoo xam daanañ ko nettali fii yuñ ko daa wax ci jàpp ne loola moom fekk moom booba la muy wut xam na ko ba muy dem ca xaas kamara gis nga moom la àndal ak sëñ Daam Abdurahmaan Lo bi muy naarub gànnaar bi fi ñëwoon itam indi fi ñetti téere yooyu fatxul aqfal ak rawdul faiq ak jalaalayni tafsiru jalaalayni sëñ bi leb ko ci naar bi ci ñetti dërëm boobee ba muy dem di lijjanti ñetti dërëm yi mook borom Daaru Muxti mi ñoo ànd ak sëñ Masamba Jóob Sàmm loolu sëñ Moussa Ka nettali na ko sëñ Mër Lim Jóob Dagana itam nettali na ko ci An-Nubzul Mubaarak la ci yéeme mooy sëñ Moussa ne wër nañ Kajoor ak Bawol ak Njàmbur te mënuñoo am ñetti dërëm yooyu xam nga moo la xamal sëñ Tuubaa moom bokkut ak mi ngeen xam tey fi ne am na ci yoon woo xam ne sëñ bi ci moom moo bindub téere ñu di ko jaay kaamil ba kenn jëndul ko te muy mbindum Cheikh Bamba kenn yëgul ko booba kenn xamuñu woon sëñ Tuubaa mi xam nga boobee nag la taxoog moom ànd ak moom nangul ko jàpp ko itam te yàlla rek tax moom daana wax sax ne satalaam gii de jëpputoon ne dana dem ba nit wuutu ko ci ndax lii xew lépp ginnaaw bi moom dëkku ko ci woon foogu ko woon tox ko woon a jóg itam moom yàlla ko def mu feeñ Maam Mor Anta Sali ci moom jébbal ko sëriñ bi mu nangu loolee ànd ca bi fi Maam Mor Anta Sali jógee itam mu fetliwaat njëbbal gi taxoog moom moo tax sëriñ bi ci wàllu xam-xam moo ko jàngal def ci moom mbooleem li ne ci moom xam-xamu borom Daaru Muxti nag fi ne lu maanaam li koy firndeel fi ne mooy fi nga koy xamee rek mooy benn ñi mu jàngal ndax moom bindut waxut
loolu lu am solo la mooy dafa seeyal boppam ci biir Sëñ Tuubaa xam nga nekk ak sa kilifa bu waxee fii nga wax fee xam nga loolu day mel ne da nga koy diir mbagg xam nga moom nag daa seeyal ak xam-xamam ak léppam da ko seeyal ci biir Sëñ Tuubaa jéemut a xam jéemut a ñot di jéemut a jaj diirub Sëñ Tuubaa defi ne itam fi ne sax mësta fanaan mbaa mu yendu fenn ci ndigal boppam wala ci kilifte boppam ci service sëñ bi rek ci la ne ak fa ko sëñ bi nekkaloo moo tax xam-xamam fi ne li koy firndeel mooy ñim jàngal xam nga sëñ Maxtaar Bintaloo moom ku gis bu dee mag ñi xamoon nañ ko waaye ku gis téere bii waa kër sëñ Maxtaar Bintaloo yi bind da nga xam ne kii borom xam-xam la te sëñ Maxtaar moom ay waxam moom da nga xam ne fa mu teg borom daal moo tax ci wàllu xam-xam da nga day mel ne tegu fa leneen moom sëñ Fallu Mbakke mu baax ma daana ko wax danoo jàngal ban ne ar mu yar nu ban ne nër mu yeenu bam ne jar waxam xikkamam yu am solo yi mu daa wax noonu la daa wax sëñ Mourou Moustapha itam ku ne xam na ne moom bu du woon ak wetu sëñ Tuubaa gi rek ak baatin gi ak loolu lépp maanaam jëmmi sëñ Mourou Moustapha daa doy jamono ci wàllu xam-xam sëñ Abdou Xudoos mu baax mi daa wax ne xel mi rek mën na atte jamono ci bu du woon sax wetu baatin gi kooku itam te sëñ Mourou Moustapha li ëpp ci njàngam moom it borom daal moo teg ko jàngal lamp njàmbur doog a ñëw ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen moo tax xam-xamu borom daal moo tax foofu nga ko xamee ñi mu jàngal ndax sëriñ bi ci moom moo ko digaloon muy jàngale gis nañ fii leetar boo xam ne sëriñ bi da ko wax ne ko ginnaaw boo defee say lawraat ba noppi ginnaaw boo defee say farata ba noppi ak awraat yi ma la jox li ci des ci waxtu lépp na nga ko def ci jàngale ne ko nag képp koo jàngal suñu borom dana ko jariñ njariñ loo xam ni maanaam lu kawe njort lay doon loolu ab leetar la boo xam ne mi ngi fi te loolu mooy la ma waxoon ci àllim fatan yanfa'uhu tafhimu maanaam taalim ak tafhim ñaar yooyu bokkuñu waaw fa fahamnaha Suleymaana waaw jërëjëf Mbakke jërëjëf Mbakke jërëjëf Mbakke jërëjëf Mbakke sëñ Abdou Samad kon borom Daaru Muxti mën nañu wax ne ab xam-xamam loolu moo koy firndeel moo ñim jàngal waaye ñaareel bi itam am na leen lu koy firndeel itam mooy borom xam-xam yi xam nga yàgg nañu wax ne alhamdulilah si bi noo ngi jéglu bu baax Mbakke jërëjëf Mbakke dañu ko sa noonu def dañuy kii wala kon borom daal moo ti mu ab xam-xamam loolu rek moo koy firndeel ñaareel ba itam mooy ñi wax ci moom te ay borom xam-xam yi ko seere xam-xamam loolu it duñ ko bàyyi xel waaye lu am solo la ku mel ne Muhammad wuld Ahmad Daymaani da wax na ci moom ne aw anna kitaaballahi jalla mufassarun bi dihlisihi ni'mal kitaabul munazzalu aw anna xadiis al Mustafa bi shuruuxihi ladaa daarihi lil mubtagiina muxassalu alaysat furuucu lmaalikiyi bi daarihi wa man jaa yabgiha ala alxayri yaxsulu wa amma tasaanifu lugaati wa naxwiha fa takthuru fi daari limaami wa tujcalu wax ne mboolem xeeti xam-xam yépp ci alquraanul karim ak tafasir yépp da nga koy fekk ci bibliothèque am fe ne Sëñ Tuubaa moom naari gànnaar yi ba léegi dañuy yéem bibliothèque bi mu amoon ci ay téere wax ne moom xamuñu ku ko amoon ci gox bi yépp ci borom xam-xam bi waaye ginnaaw bibliothèque Sëñ Tuubaa ba itam borom daal moo ti jàpp naa ne moom it bibliothèque bi mu amoon maanaam daanaka kenn fekk ko ci woon ci mboolem téere xam-xam bi yépp ni ko naar bi waxee waaw aw anna xadiis al Mustafa bi shuruuxihi mboolem kutubu xadiis yi ak shuruux yu mag yi wa alaysat furuucul maalikiyi bi daarihi wa amma tasaanifu lugaati wa naxwiha fa takthuru fi daal imaam yi waaw loolu itam ku mel ne Cheikh Muxtaar al Xasani loolu la daa wax ne naahijun nahja laqdamiina xabiirun bi macaani alxadiisi wal quraani wa macaani albadiici kullan daraaha wa macaani almacaani bil imcaani mboolem xeeti xam-xam yépp da cee géeju woon loolu moom boroom xam-xam moo koy mën a xam loolu it Cheikh Mouhamadul Moustapha mu baax ma moom daa wax sax ne yemul ci xam-xamub zahir waaye da ko seereel xam-xamub li ñuy wax baatin xam nga xam-xam ay xeet la al ilmu inda al ulama yanqasim li zahirin
wa batinin sirran kutim cheikh Mouhamed Moustapha mu baax ma nag al karim moom cheikh moom borom Touba dafa wax ne wa kam aksaba al irfaana man kaana qablahu ala zulumaati jahlin ashwaa fi xabti wa irfaanuhu irfaanu man kaana muxlisan bihi waslu man waffa min al murdi wa shumti walaw laa ulumun bathaha mustamaddatun min allahi lam yadri al musibu min al muxti wax ne moom du la jox xam-xam kese waaye da lay jox maarifa itam billahi taala waaw loola kon géej la woon koo xam ni Cheikh Mouhamadul Soufi Mouhamadul Soufi moom ku ñu xam la ca gànnaar ca ku ñu naw la itam foofee du nit ku woyof xam nga noonu damay jégal naari gànnaar ñëpp dañ leen di bool rek suuf leen ci genn gaal jàpp ne fekk am na ñoo xam ne moom boo demee boo leen fekkee fañ dëkk da nga xam ne ñii ay kilifa lañ ku mel Cheikh Mouhamadul Soufi mi ci la bokk Mouhamadul Soufi danaa wax ne wal ulumul mahmudatu turran qad hawaaha min qabli til awqaati dégg nga kon loolu mooy gàttalu am njàngam moom nekkoon borom xam-xam boo xam ni ku bari xam-xam la te géeju ci jàngal itam ay boromi xam-xam yoo xam ne dañoo génne ci moom waaye borom xam-xam itam seere xam-xamam loola itam yëmut ci jàngale waaye dafa sampoon ay daara yoo xam ni mën nañ ne ba léegi si jeexiti daara ji mi ngi fi ñuy jàngale xam-xam te loola moom fii ci dëkk bi bari woon na ay daara yoo xam ne moo leen samp mën nañ cee tudd lu mel ne daara sëñ Soose Njaay mel na nga xam ne borom daal ci daara yi sëñ bi sampoon ci dëkk bi la ñenn ñi alxuraan la ñuy jàngale ñenn ñi jàngalaale xam-xam sëñ Soose Njaay ak ku mel ne sëñ Modou Diané ak sëñ Abdul Karim Lo ak sëñ Saïdou Diané ak ku mel ne sëñ Momar Dem ak sëñ Momar Ka sëñ Makhtar Diop sëñ Cheikh Touré sëñ Momar Ñang ak sëñ Momar Marema ñi nga xam ne sëñ Moussa Ka yaakaar na tudd na ci lu bare bari nga xam ne moom kon sëñ bi ci moom moo ko digaloon xam-xam xam nga xam-xam boobu mu ko digaloon nag def na ci kem kattanam fi ne ba ci mujj gi daana jàngale mat Mbàkke moom Serigne Modou Awa Balla daal di teew si nag ci li nga xamante ni mooy jataay bi loolu di lu am solo ñu ngi ciy sant bu baax ak yeneen